dafa kaawoo dafa kaawoo man tey ci Sosowo dafa kaawoo man tey ci Sosowo dafa kaawoo may tey leen ci Sosowo may dafa kaawoo tey leen ci ayca jërë ngeen jëf mbokk yi ba léegi rek journée le 20 janvier journée Baye Samba production taxawalaat beneen affiche bu am solo dox ci diggante Nayleer bu Daaru Salaam ak ki nga xam ne mooy Nalla Baye Fall bu Medina Fall muy combat bu am solo di ñaari mbër yoo xam ne seen combat yàgg nañ koo bëgg mais bala ñoo sore rek dañuy bàyyi Nayleer mu nuyoo dalal adversaire am Nayleer nuyu kii Nalla nuyu nañ la. maa lay fay Baye Kara di la ziare di ziare ñi ma fekk fii yëpp ñu toog fii di ziare ñi ma àndal di ziare sama waa koñ xam nga waa penc ma di ziare sama sëriñ si Cheikh Ngunda di ziare waa penc ma Maam Saliou Fall képp kuy Baye Fall ak maa lay bëggee di la ziare xam nga di la woo ci sama journée bi sama combat nga jàppale ma. Nayleer borom Daaru Salaam. Kara maa ngi lay fay. bisimilah inna wali yàlla ginnaaw bi sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi di gërëm sama waajur bu jigéen suuf oyof ci sama waajur jigéen yàlla bàyyi ko fi sama papa yàlla xare ko àjjana di sant borom Touba moom mi ñu booleeg Seera Fall ba léegi waaw di sax suñu lu baax ba keroog ñu yóbbu Touba tuubaru bi naa sant naa la Fall loolu ñu ko doole xanaa kay jëfandigal bàyyi tere bari sëñ Fall. man ko xanaa daa tiit mu ngi lox de. sedd bee ko jàpp seddaay bi jàpp ko daa tiit rek. mi ngi ci forme de. forme lan day teg la rek. xam nañu lépp Nalla mi kii Nayleer mi. day teg la rek. Baye Kara barke Serigne Saliou Mbacke laa moo waxul dëgg rek xam nga li ma lay wax bu baax kii mosuma koo bëgg bu bëre ak moom bi ma ko jëlee sama waa écrit sama waa koñ dañ ma bul ko jël Cheikh Seck mais moo ko mujj daan ba doxul numéro 2 champion bi nii Nayleer soxlawu ma ko sax ma ñi ma war a bëreel lu ñii am déggoo ma dama am ci lu ma jugee yaa ngi dégg boo yi du bëree maa leen njëkk a bëre combat ren man kii xalaatuma ko sax barke alxuraan teg sa reliquat am ak sama reliquat fii bu ma tee une minute daanu ma ko barke alxuraanu karim ñi ma àndal nañ ma bàyyi am déggoo ma Nayleer tontu ci li mu kii daa baax di wax rek nee na yow ak moom du combat jour ba lay xam ne bu ñu bëree ba pare bu ñu nee runkum jàppante kii yab na la de waaw baax na baax na ba jour ba incha allah barke maam Seera Fall dina ko rëccu moom mii de dina ko rëccu laa la wax kii kay xamul la am na jigéen si Nayleer billaahi dina ko rëccu jàkkaarloo dama mag fuuf te bu ko weddee ma firndeel ko léegi. mënuma laa mag sama moom ma mag fuuf mi bëreeg Lamine Ndiaye te stade Wal daan terrain Wal daan daa sumee ko may jooy daf yëfi xale maa toog ci mukaay kon xam nga ni bon loolu firnde bàyyi noonu maa toog ci mukaay ci kii Lamine Ndiaye maa ko toogal ci mukaay di jooy xam nga kon boobu xale la dama doon jooy xàcc doon xale bu ndaw di jooy bu fekkee wax na li muy wax ni am na barke alxuraanu kanam yàlla maam dam ci kawam billaay wallaay barke maam Seera Fall laa wax loolu amul kii déggoo li ma wax déedéet loolu amul am déggoo ma dama ma gën a lu ne barke maam Seera Fall wër nga dëkk bi yëpp nag combat boo xam taxaw ko sa bàyyi sama monti ko mu wër ci dëkk bi yëpp naan dama am combat maa moom ay ma dajek ay nit ñu naan ma yàgg ne ba waa koñam barke maam Seera Fall laa billaay kii mënul ci man 100 francs bu wékkee lamb fu mu ko mënti wékk ñu muy gaalaaj li nangam damay def ba mu saf sap defal damay safal butéeli ba mu saf waaw yow jugal fii téeméeri butéel naa ko indi soobee yàlla le 20 incha allah rabbi maa ngi woo grand Djili Marseille mu sant yëpp maa ngi woo suñu entraîneur ñu ngi koy sant bu baax day daj suñu coono muy ve maa ngi koy woo waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Matar Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama grand naan la wooteel Kara kii amul lu ma koy wax barke sëñ Salim Mbacke sama kër maam loolu moccaloo tànkam di jooy naan sama carrière yàqu na barke alxuraanu karim kii ko jàpp di ko daan laax di ko humilier billaay wala kii Baye Samba yow laay waxal nag barke alxuraanu karim combat bi góoma sax mu bëri ko fii laa leen ko waxee ngeen dégg kii bu arbitre sifflé barke alxuraanu karim ma daan ko musuma wàtti lamb nag billaay wala du mang moom sax maa ngi woo ñëpp nag di woo ñi ma jàppali sama combat di woo waa penc ma tundu penc ma yëpp maa ngi koy woo yéen dégg di woo ñëpp Baye Fall yaay booy ak Baye Fall yaay Fall yëpp maa ngi leen di woo doomu Njóobeen ma ca fële yaa ngi dégg Côte d'Ivoire di ko woo mu ñëw jàpp ci combat bu baax a baax maa ngi woo sama yaay yaa ngi dégg Tanday Galo di woo kii nu mu tudd sax sama papa Paps di woo sama dëkkandoo yëpp ñëpp sama waa koñ nañ génn jàppale ma doon te xam ni maanaam ñoom ñëppay ñëw ma jàpp ko defar ko ba lamb ji jeex di woo Ousseynou mii di woo Sita yaa ngi dégg sama mafia bi yëpp bàyyi ma kenn waa groupe Ketchup gang bi nag maa ngi ne woon ñu jàpp ci jox leen pay yëpp ñu jaay ko feesal estade ma jàpp ko duma ko daan ko barke alxuraan du maa ngi moom sax ci lamb dafa kaawoo man tey ci Sosowo dafa kaawoo man tey ci Sosowo